asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma benn pan ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent benn pan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla na nga yeesal ngëm yàlla ci sama xol allahumma jaddidil imaana fi qalbi allahumma jaddidil imaana fi qalbi xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu imaam di julli ba wax amiin maanaam bu waxee wala doolin na ngeen wax amiin ndax ku ci aaminam dëppook aaminu malaaka yi dees na ko jéggal mbooleem la mu jiitaloon ci bàkkaar xadis bi Buxaari nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida amana al imaamu fa aminu fa innahu man waafaqa ta'minuhu ta'min al malaikati gufira lahu ma taqaddama min dambi rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h30 benn waxtu wu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn gee 20h37 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar di so 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin